Resko si yu facha mi, moto sa moto bu magen ba, mwom len ko johol mwi pana kalifin si yon bi. Si yon bi. Kon na, nangay fase le kudem ba, bor mwusen yu di kowe, kudu fase le kudem ba, do dara de. Te yi nga jo sa hal bi, yu nuko farfare, amut benjeri si yon. Kon na delu si, jama asalam a wahyu ne, mwom na nah nit. Sudu dara, bayi tongo, bayi har haste, di fe nini yu has magni, di fe nini yu has wa UDP. UDP duñ sa morom photo sax UDP cepel UDP ci sa gemé lool la am pour wax len wax ji jere gen def nuyu na ñep santé ñep lami ci la jereem nañ la santé la bu ba suñ ci yaw mani e suñ am suba ligay ndor yi nga xamné ñu ngi west coast ñu ngi bu su mbale constituency nuyu na len suma député bi na du may dess kana su mom bañ ko paré taxawal ni independent committee candidate diko ah ah ñi manké UDP ti lu ngolou ni wulita nete mu ko ko wala du so ko santo fo duma nga tambi ni ngo ngata ni amo yi make UDP ci tele ma tambi yaje woto nga konto nga sentu baba ke nga sentu wesko suyu na len lu ngeen sen ligue rafet na olu na len sen affaire da ngeen di ote sax mani ah doxal len bin sa tuwe ak ñom jola ba yi ñepp ku ci nekk ya nga taxaw ko wara taxaw ara dem ba ci ama yow ñoo liggéeyal door UDP ala demba xam nga la fa lay yaadan ruy sa adama baro ñu tégg ak tégg adu bu ad ki ni ni tam ñi ñep yeen ñep nuyu na leen santale gërem leen bu baaxa baaxa ba jere ngeen def journaliste nuyu na leen bu baaxa ba apparata national president wa west coast region adab yamu ko labo la sain de bukela ngo UDP man ko wonyama la jur tol en tol konon tol ka ngina musol lu sudu la la jur tol ife ife la sini nya ife mi dan do kay de gene sini do ka fere fadan ci di tol de ko wonyana moto UDP lem pati mi yalo ko ak wole bu nyabo pati ci baraka pati ya baraka ki ba ki de fiki ko tida ko a def tin do ba ke abasanga pause na la mobe la ko ay de no ko mo do tin ke ba ki de a akara e a sama ya duha ke ba ki de tida ko a yitu duha ka e de wa no mo do ni a mani ma da wo fana ko salam tan ko ta e ba ba ke a sa ba si ja fana ko ta e a de le ka salamin silla fana ko ta e bronze lamin silla bronze a mani ma ko ni ko ton ba ki ni e jolku lamin kan spell fusi de namba mani ma dabo ko ngejon ko babu ngej ah basiru jay yiles mani ma dabo ko alla do la ajele aba fala la la barka o ta mo mo kala dum ko ni moli am fanya min mo na gar de ho grade parti mo parti le bi mina ko parti mo barka dum balom am sul hadi ah am sul hadi am sul fonda bo de yo wona ne na national executive body bi yundi bi lo parti bi mina ko le national president ya ter musul patio patio so so ye ko wul ye da ha ko ni yo o ko la na pati ni la fara na no mala ko amu so so ne fdb ka kundu kundu bango ga ga amu so lo ko bal fa sala re bal se men ti ale o se men ti ya o la ni so lo president keo fdb pres masakunda president mu keo le fdb masakunda vice president keo le fdb masakunda speaker keo le MPP Masakunda, MPP Speaker. Yo, Kanta Musul, atel legal fo nene bam fo MPP legal nene. Na mara sodu gambe musul bulung alfa na lokku la ay kacha. Sa me mum kelar do, ande be party leader, a ajira bi yam sega, na ayon lady, bam go be bama, yille se yille se le tel, ke mi fisse, ta le ko, ta MPP, mu ka se pondo, ta bo ko fa mala pora, a niveau de fala ko dal teo fala fa imam kuno re bari fa mala ko dal teo o wudil la ta bande ya a bar ma di ma yow to senyan le ko ni alew ta a niveau de fala ko dal teo fala ko dal le ma ta lo e ka fenna lo mo ni nyaara e ko bo mu ko ko tam de be di parti li la ba ko le musum la horre won yam sada de be di parti li la yo de ma ta ta di asina ni ka ba ta ta disiba anna no sobake
alfa bala kana diam be yawo ni nyum bam kun kon ban sabla ron ay amal dindi bam ko molla anu di dindi tawo de la bismillah Democracy.
Thank you.